Top, inspiré de Bumako. Manu rap niggas. Inspiré Calais. Mojo di génne yenn genre affaire di coupé décalé. 1, 2, 3, 4, du 5 à top nii. Dañuy rap des 10 niggas dafa tilim rek nga ton nii. Dañuy rap niggas muy weex mel ni ay sept si ton nii. Dañuy rap niggas dañuy teg ay son du teg ton nii. Dañuy rap fi set ton nii. Man la man ngay seet ton nii. Maa ngi rap niggas ba xama ba ma seen tur bi. Damay rap ni mu tari. Fils niggas affaire bi day zone ni mu tari. Don't you better sort fun? Y'all pretty rap my fucking niggas with these jump fun. That my tech niggas was fist the MC just with jump fun. That my eye jump fun. I need rap niggas me love on my kid. Crack, do kid the love on my kid. Crack, get it love on. I let it go. My fucking free. Don't get up to jail. Follow free. And you rap that fucking shit. The city is on the muscle free. Then you rap the love free. Something to free. Then attack the city. Without the sense. My fucking niggas don't know chaque jour si ñu rap niggas yaa ngi koy gis duñu amee pression dañuy rap ngay teg niggas mel ni pression mel ni GT logo bi dañuy rap jële loxo bi may rap di ko teg niggas fii de niggas loxo fi solu maro togo gang maro bu fekkee da ngay rap niggas ñëwal ba tomorrow bitch. Oh yeah my man. Yeah. Ok. Best baby la Judas, mes amis reconnaissent ça. Une fois que tu finis le sida, qu'ils fassent de même ça, c'est la haine. Putain, c'est la haine. On fait le freestyle, on va les faire qui traînent. On va la province, tout le monde de province. As the fuck comme Justin Baby qui tourne pas sur le ok, on fait le freestyle sans pitié. Y'aura pas ici, tu vas te faire pitié. On fait le freestyle de le Christophe forever. Christophe P, le fils forever. On fait le freestyle où il y en a qui fait au marron. Dédicace à Marron, Lique. On fait le plus jeune de rap, c'est pas dans le Lique. Stop. Voilà. Doxal xalaat beneen lieu